Soy. Ouais. Ta gar wo gani wala xar. Lu bëgg nek la yow. Ñu xam bolu ba bi. Yo ba djub dem boy sa nga la defal nek. Dem kay du dem su guddi atena la dem. Dem ba paré affaire yi mo neex. Ko ko togg ko du nit. Dem dal na. Ah gogo. Ba Diouf gënal. Wala. Mala boy ndiaye. Boy, Yan Boy, you're not going to be able to get there, boy. No,